tey nag ñu ngi woon fi nga xam ne nag moom moo di enterrement Yamar Mané ñu gis la nag yow nga bokk ci membre fondateur Troupe Siggi tey nag lan la def tey nga ñëw fi nga xam ne yéen ñaar yéen a bokkoon liggéey tey nga ñëw ci enterrement ngeen gunge ko ba fi nga xam ne moom mooy dernière demeure am di këram bu mucc tey yan seede nga ñu mën a ànd ci Yamar Mané. waaw Yamar li ñu mën a seede ci moom bari na soxna si di la wax ne tey rek lañ mës a tàqali koog Yamar muy li nga wax ñu gunge ko ba yóbbu ko ci nga fi nga xam ne mooy këru dëgg Yamar di nit koo xam ne Sénégal àdduna yëpp ñoo xam Yamar mais mu doon nit koo xam ne it nit ku baax nit ku jàpp ci suñu carrière ñun ndax tey ñun buñ demee ba ñu xam ne à travers Troupe Siggi Yamar moo ñu wone moo def ci ñun li nekk ci ñun seen dégg dañuy wax ne tey dee moo ñu nar a tàqale ak moom waaw di la wax ne daal Yamar nit ku baax la nit la koo xam ne ñu ngi koy ñaanal fi mu jóge nii fa mu jëm yàlla na ko gënal waaw. tey jii nga ñëw di moom kii la yéen ñaar ngeen ànd créé li nga xam ne nag moom mooy troupe bi tey jii nan nga def ba nga commencé liggéey ak Yamar lan yan jikko nga gis ci moom ba tax nga ànd ak moom pour liggéey. waaw Yamar jikko yi ma gis ci moom rek moom la ñëpp gis ci moom muy jikko yu baax parce que Yamar bi mu jógee Abidjan ñëw fii dama lay wax ne la dëkk bi ñu nekk nii Yamar moo fi njëkk a rassembler ay nit def fi benn association boole ASC yi nekk fii yëpp Yamar dafa yàgg a boole yàgg a dajale doon nit koo xam ne day rassembler rek man bi may nekk ci théâtre dama doon théâtre di kii man Yamar moo ma poussé ba ma dugg ci théâtre ci dégg boobu sama papa nanguwul woon pour ma def théâtre mais Yamar daf ma ci poussé di ci ànd ak man di ci waxtaan ak sama papa ba paa bi mujj xam ne lii lu nit war a def la mu bàyyi ma continuer àndandoo ak Yamar su Yamar mosaan a xëy jógee këram romb suñu bundu kër sax day defe ne dañoo am fu ñu war a dem danaa ko sa waajaan ci biir de ba ndax ñu yell la ko wala mu jóg ngeen kii Yamar ne ko noo tey demuñu fenn mu doon nit ku baax tey ñi ngay gis fii yëpp ñu nekk ci Troupe Siggi tey Yamar moo tax ñu xam leen xam nga moo jàpp ci carrière yu ñu bari na fi troupe yu ndaw yoo xam ne tey bu ñu leen déggee yàlla ak Yamar a tax ndax ni ngeen def nii dafa yoroon ay caméra ak montage ak yëpp troupe yu ndaw yëpp la doon woo di leen tette ci liggéey kon damay wax ne Sénégal moo ñàkk mais monde art moo ñàkk ki nga xam ne jóge na fi tey quoi. ban anecdote nga ñu mën a jox leen loo xam ne Yamar dund ngeen ko ba tey ji bu ñu la nee Yamar rek sax si xel yëpp ci seen boobu lay dem. Yamar waaw non anecdote bi may dund ak Yamar mooy premier jour bi ma Yamar di njëkk a yëgloo scène te sam papa toog ma ne ko du ma joué te mu amoon yaakaar ci man ci li ñu war a def waaw ci benn spectacle bu ñu waroon a def xam nga mu mujj tiit moom Yamar xam nga ñu mujj xool nan lañ def ba nax sam papa ba mu génn ba dem so man dama doon nit koo xam. bi ñu doon laaj benn anecdote boo xam ne wala benn séquence boo xam ne dund nga ko ak moom. Yamar moom li ñu dund bari na xanaa damay fàttaliku rek benn mbir moo xam ne daloon na ma ak moom bi may jàngal théâtre may nekk ci moom muy benn spectacle bu rëy bu ñu amoon boo xam ne sam papa daf ci teewoon ma jékki-jékki seen sam papa ne ko non sam papa moom bu nekkee fii du ma dugg jouer te boobu presque li ñu war a jouer amoon na yaakaar ci man trop ci affaire bi waaw ñu jékki-jékki moom moo mujj xool benn nit ne ko demal nga wax paa bi na wuyu këram bi paa bi demee ñëw kër ga xam nga déplacé wu delluwaat ñëw fekkaat ma may jouer loolu doon na loo xam ne chaque jour moom sax daf ma ko daan fàttali ci suñu ci ñeñ nekkee woon ci théâtre quoi waaw. ci loolu nag comme ni ko waxee am na artistes yu bëri yoo xam ne moom moo leen formé am na ñu bëri ñoo xam ne tamit dem nañ bi nga xam ne moom dem na fële nga xam ne mooy bitim réew ci la troupe bi tasee ñii dem fii léegi yow foog ne tey ji jot na pour yéen nga xam ne yéen a fi nekkoon. waaw pour yéen nga xam ne yéen a fi nekkoon ngeen créé wala ngeen defaat rassemblement pour mën a créer leen loo xam ne nii pour Yamar lay léegi. waaw non loolu dañ koy def quoi parce que tey xëy na dee moo indi lii mais tey gars yi retrouvé wu nañu gisante nañu ñu ngi waxtaan xam nga Troupe Siggi tasul woon sax mais dafa doonoon ne kenn ku nekk da nga demoon ci sa activité mais tey yàlla def na ci deewu Yamar bi gisante nañ fii xam nga am na ay points yoo xam ne nit ñaa ngi koy souligner pour ñu xool nan la ñuy defaat pour regrouper waat groupe bi mën a dem ci kanam parce que comme lu mu fit bàyyi woon la waruñu fexe pour loolu réer daal te ñu ngi ciy xalaat incha allah dinañ ci def suñu kéemtalaay kàttan pour groupe bi gën a taxawaat gën a dem jërëjëf. tamit Sénégal des fois da ngay nekk dund di def ay affaires yu am solo mais ñoom duñ ko remarqué bés boo demee nag dañu la ñu doog génne yooyu noonu bés boo demee la ñu lay doog a rendre hommage foog na tamit dafa jot ñi nga xam ne ñoom ñoo taxawal théâtre Sénégal ñoom ñoo ko gën a dëggal ñu leen di rendre hommage ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk parce que mën nga
rendre nit ki hommage te moom mu ngi dund moom mu fekkee hommage wax na dañ koy rendre loolu defoo ne loolu moo gën. waaw non loolu moo gën te dama gis ne rek Sénégal commencé nañ di ci bàyyi xel parce que bu njëkk ba dañ daan bàyyi nit dee ñu rendre ko hommage mais boo gisee léegi hommage yu bëri buñ koy defal nit kaa ngi dund xëy na loolu tamit yéen am ngeen ci part parce que yéen a ngi dëkk nit ñi micro di ci wax ba nit ñi di xalaat loolu kon ñu ngi leen di jaajëfal yéen it ndax sites yi nii tamit doon nañ ay sites yoo xam ne yéen a ngi feeñal lu bari xam nga di dox ci lu bari loo xam ne day gën a jëmmal aar ak yooyu ndax hommage bi ngay wax boo xoolee léegi bëri na ñoo xam ne bu ñu leen di rendre hommage day fekk ñu ngi dund quoi waaw. ah di ko ñaanal fi mu jógee nii rek fa mu jëm gënal ko di ko ñaanal yàlla na ko yàlla xare àjjana ndax Yamar nit ku baax la yàlla na ko yàlla fay xolam ndax borom xol bu rafet la Yamar tey ñun dañuy wax ne lépp lu ñu am ci aar Yamar moo tax kon ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla xare àjjana ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf.